Yeay, wi bae, bae, bae. Mako imu sini, mako imu yaay, mako yaay. Ci ndura wali mbergam, wayal na war yunit yalla nga defal jam. Quel noir. Famé xalé bu neexani ni dé. Assalamu alaykum soxna ci. Soxna ci, ni ça va? Famé tamit ñak nga kerté di ça va? Ça va. Yakamti wo wala? Non. Kay ci bureau bi, dama am bureau quoi, kay bureau. 2000 ñu lek ni. Ci kon bi nga dëkk quoi? Man wa. Xana war nga ma xam kon? Lo xawma la. Man nak jaxlé na quoi, premier star ci aduna bo xamni kenn xamu. Man kuma taxawal laaj la ndax xam nga ni xamum. Da pourtant star la dé. Wallahi star bu mak sax. Mais xamum quoi, man lan la def Yalla ba Yalla fayema li? Mais soxna ci nu tuddu? Man Umu Kalsum. Umu Kalsum. Pourtant même mo grand-mère est là mo tamé Umu Kalsum appelle Umu Kalsum quoi wa sama mam Umu Kalsum la tuddu mënone sa tour bi néna dé mais sa jëm jéko dak xana xamone sans boy mo commencé na mank ci rew moy boy simple yi ni quoi nga xamné sans maquillage sa ki naturel quoi xana xamone ñu rafet amuñu problème dé ñi ñaaw ñoñu soral ñun xolam na li nga naturel simple clean quoi nice dag sa cœur fi ni li pour la ah wa mais da ngay ñak yar quoi. Bref, lolu sax du problème bi. Mais nañu djublu ci sujet bi direct quoi. Soxna ci gis la bëgg la la xam. Gis ma tay bëgg ma tay. Mënu ne. Sa passé gam bëggel mo amatul jot légui. Légui lo bëgg ma lay gis tax sour do la bëgg. Bëggel amatul jot légui dé. Jot bi ngeen am ni ni bëggel moko amatul. Bëggel légui xala day gis rek attaquer boy. Wallahi day gis rek attaquer. Boy dama la bëgg boy sans tiaxam. Sama tay bëgg ma tay mënu ne. Xala do dégg. Lu muta nek amul lan motax woru wa légui lan motax muta nek. Do na da. Da tax nga ni muta xana da na da ngoy jëna. Wa dang ko may genn lu neex bobu dama fi am 3 réponses 3 réponses man na la yobbu 90 man na la yobbu 2000 wala 2015 dem kaw wa 90 bo len ma sa wax dama am ku may gennal xam nga luñ lay wax kula may auto bu bes ak bu magget bo jël waxal bo jël yow man bu magget wa bu bes nga war wax sa passé que ma bes beso bu re xalé 2000 ñom bu neex bi lañ lay andi dañ nan la jitu ci yaaka tuko ta doon imam taw wax lañ deug bu re goné mbéraag moy moy 2015 dem kaw wa may wa lool 2015 dem kaw ñom dañ nan la duma sukku ci ndab lu amul dara ta wax lañu deug ndab amu dara kene du ci suk kana yow xana do deg lolou yeb sama yon nek deg xana yow saru boy nit ñu soxor yi la bëggol amna la boy xol ma bu baaxa baax xol ma xana yow do deg ayé kon yow ku may gennal lu neex ayé kon yow si ñuy toroxal mbegel nga boku noko en tant que star bu melni man taxaw yow dila doxan ki le serment ni quoi nga wara d'accord ñu gennul lu neex ñu dundu love story nga bëgg mako soxor yi nga iñan yow ya bonne mais boy kama xamala dara yow man nekuma fi pour ma samba ni ma demba de man fuma la doxane nga bañ dama la fi baye seti kenen ngay def ak sa ñaaway bi yow ma lay anacé ngay ba e may ma ñeex li nga tek sa bobbi ni ken da xamna la yow ngay nuro am nerf bi ma lay dimbali rek dila sarax bëgg la may sens dund ak yow mbogel ngay nek fi di dof di toroxal mbogel fu ngeen tollu ngeen yakane li do la leen dig way aduna sax ma wara tukki ben yow ñun ñep ñu bok ci yam du ko re xaas lañ nak ne man fonu mu gel la amna kan la am gel nak way sonu na nak ada fa sonu ya do ma sa am def do pula ça va ça va ay cool ha dego samay corne non nice ça va am jam non cool xamé nga non je te reconnais pas ok la fois passée ma la fekk ci buntu bi gëti di wa yow tu te rappelles ah ok c'était toi donc man la kay mais ni ma def noko meuna defé ma nga laaj sa numéro su ndiek mais bo mako meunu dox nga ne ma carrément meunu mala ko dox duma la ci ray duma la sa comprendre nga mais ma la laaj sa numéro nga dem duma jox numéro kenen c'est quoi le problème problème bi lolou limu la wax lolou problème bi mais tu as insisté moi je voulais pas te donner mon numéro mais c'est toi qui as insisté suma insisté nak suma insisté nak est-ce que tu veux au final lan nga bëgg dama bëgg xam nga lola ci quoi no wo nga may ben 5 minutes ma waxa yow quoi ci ful la nak ok bon nga ne tour bi nan la sax no mo waxati won niki ok niki moi chez mom sa rew quoi ok gaay dama way aladi may borom dekk bi quoi en fait dama bëgg nga dugluma attentivement quoi vas-y dama la gis vraiment ma am luma yépp quoi lu fort comprendre nga te man duma waxantu
ci lu yengu lu ne lu ko yengal fa upp doole te ba jagn mata daana wax nan bo beugé gis digëntu set da ngay xol ci testan yi da say testan ma sha Allah sa wa dir ga digël bu seng te man dama bëgg lu set en plus sama ciobare lenn kassala sama mbeubat lenn kassala nga may ma sama sans mo wala lima mané barki Serigne Fallou Rahman doko deccu attends quand tu fais le cinéma dama la ñu ko def cinéma t'es pas acteur aussi dama la ñu ko def lool bon tu sais parler hein bon désolé mais li nga bëgg mënu nek moi je suis en couple j'ai déjà mon couple ya boy fi ko fi gis amna su lu nek mais déggo li ma la wax xana fi ko moy chance do xam lu moné té barki Serigne Fallou Rahman la la bo moy chance mo wala ni kané du su ngom té kiko man ak kay jëm bokul néna la gisé cin kër yo dugg rek amna cin mais bokku ñu tafin fas bo gis fasako wur ta man fasu naru gor la té bo maye sama sans ma wala kima doon wala may kan wala duma ñom té bokuma ak ñom barki Serigne Fallou Rahman ma leen ëpp lepp ma leen gëna doon ay ma leen gëna doon sax gor yalla attends tu sais j'en wax yi j'en ai assez entendu non non c'est bon gëyna piment dama lay nangul lol dé dama lay nangul lol ya nga dégg wax yo mais sama wax ya nga soga dégg té man awu ben intérêt du wax lo xam tane gëmumako lima lay wax ni dama ko gëm xam nga lay ñaan ci ndiek da jox ma sa numéro yow yow sa numéro la soxla comme ça da nga nek ci yoon nga xamné après dina tessi wat sa numéro la soxlo lég lég wala nga jël sama boss dama ko téléphone jël sama boss di nga ma jox sa boss rek jël sama boss vas-y bipena sam bop nako wa resel beso piuma parom parom la ni quoi encore yow fon nga nekone ci dafa bi ha do genn ba do genn bu naaj non j'étais en France non la kay c'est quoi le problème non sa teint dafa bokou la teint ñooñu ya mën ya ko dole ya rafet kay a tout à l'heure hein beso ay ka xam le bu deug le Be? Oui. Say, tasa wa tok mom ba legi. Si, tasa nañ ke. Depi ka? Demb. Demb. Ban heure? Vers 17h yoy rek. OK. La la la. Bon. Daf ma ni ko, pourquoi ma may laaj sama numéro ma kay sanni? OK. Day da la laajat sa numéro. Si, laaj na ma ko ke. Ang ko jox. Non, jox mo. Joxok. Dent. OK. Wona ma téléphone. Mais dégg na luma ko wax. Luma ko wax duko wax kenn. Ah bon? OK. Yeen ñala mo seen problème. Bébé. Suñu problème lenn la. C'est juste que dañ bokon gel. OK. Gel bi ñaan jaara. Lañ bokon. Après na l'expliquer histoire bi yépp. Tu vas comprendre. D'accord. D'accord. C'est bon. Assalamu alaikum soxna si. Dudu jay ko moros kewal ci ndënd man may papay kumba gawla may laté kuy feug mel. Assalamu alaikum soxna si ndakamu. Ça va. May grand begenal. Yes. Dama jox loxo bi. Ngay aji quoi? Tay mo jamm la woté quoi? Tay dama ñoo di jamm ana tanda ñuy wax dara. No dama ñodi jamm bu fex dara bu yeengal dara boy dama ñodi jamm ça va soxna si ça va bien ngi fi jamm mais gan do ma jox bi na gan xéssé boy mi nga xamni dafa commencé manki ci rew moy boy yu moli xéss yi ba dama songale bi ngir yalla li nga ci yor fa bari lak du ko jéxal dina la boy yu mol ci rew mi yépp yow la ñuy top jox ma bi asaka ad yalla ko rasulillahi gan xana xamul du kure dafa am problème xaliss problème gel la am gan mala ñaan gan bébé luma la jangalo malako ñaan nit ko xamantene xamul savoir vivre mais attends ki est-ce qu'il est normal c'est quoi ton problème toi bayna la ligue toi tamit lan ngay nek ci rew mi ma nek ci rew mi ngay doomu rew mi may doomu rew mi nga may lak français do wax ak man olof tu n'es pas normal de tu es malade wa do wax ak man olof li ngay lak ni la c'est quoi ces manières da nga fokk ni man janguma quoi fi nga may woni man na la fay fek ci de ñu lak français lu neex yeengal ko ba mu yeengut
ma ñëkë def 6ème ci réew mi wallahi du tiaxal I love you boy I love you boy néna la boy bi ni ci fo nga songalé mako xam nga lu tax dañu tolo man ak mom xolal li combat bi mo gëna neex combat Ahmed Sen ak Modlo bu ñëkk ba da ngay gis bëréw bu rafet man ak mom dafa neex wa réew mi ñoko bëgg ni jéxagu Sénégal ba légui mi ngi fi am bataay kon wa mais li mo am ci réew mi putain wala putain wala putain may gra waxal mu na laaj ben question ñewal don day mais est-ce que ça va ni ko normal dina tassek ñaari couple ñuy dem vraiment xamoo luñu sék vraiment taxaw sen kanam di wax ça va vivre wessul nga gis ñaari nit di dem xamoo lan lañuy lijeenti xamoo yakamti nañ xamoo urgent lañuy dox xamoo lan lañuy dox nga ñew taxaw sen kanam di wax wax yu ñak fayda gis na nit goor bu amé ful mo xamay bopam gis nga nit dafa wara am responsable responsabilité bu nga xamantene bu rombé nit sax warna reuy war may maturi gis nga may bayima wax munu mu xulo grand man xex la man bu xex bi commencer rek woma may ni man duma xulo quoi vas-y taxaw diglu ma gis nga yalla xal boy mayma gis nga yalla ku mu sak c'est affaire goor yalla taxawal ni yalla ku mu sak ku ne dafa am lum lay wax lo bo waxe li nga wara wax lepp da ngay delu wallahi ragaluma nak ngembe la dekk boy do mu ngembe je nga de kadior bu min bawol bo pare pour xex ak man bal ma wala ben affaire man dama jël taxi ñu dem alu kañ mara yow man nako fay arrivé pé wallahi ñu dem xex duy tiaxar man awuma lumay wax ak yow boy bi may ma lek li ngir yalla da may ma ciow ci sawa xolal 2 minutes 2 minutes nga bayima ak boy bi 2 minutes nga bayima ak boy bi ma ciow may ma li ngir yalla dawal ndak wayo sa ci yaay ñaaw yi bebe luma la jangalon def ko 2 minutes la la ñaan 2 ma lek li ngir yalla ma la ko ñaan grand ifansé wul xam nga yow be kam nga lek nit yow may ma ñeex mo am ka ñeek Mais ma yex nga nek nit. Ga? Yow do bandi do bay, yow ngay gess man. Yow ngay lek ka do ma da nan ka tu ñeex bu ma nga yow do def dara. Nan ka tu ñeex nga yow. Tranquille. Man duma xul ak nan ka tu ñeex la la. Ma may sangal sangal. Eh. Di lay jax. Toroxal mbeug rek. Sa gel bi ku ko bëgg, sa gel bu ñaaw bi dama ko bëgg. Su ma lay dimbali di la wa yow. Am jël. Am da ñaaw jël. Li melé. Ma di ñeex nga ray. Wa jël. Ka jël. Xul betan. Mais est-ce que ça va boy est-ce qu'il veut il est malade non qui dafa febe de mais xamalé ñuy def dafa ma yow duñu baye koñ bi baye secteur bi ñuy dox ni man ak yow parce que mi ngi am fi batay moi je pensais que li jexna Dakar walé d'accord xamala la ñam est-ce que duñu jilat suñu bagage dem fuñu jogé surtout j'en ai marre d'ici dem ci vacances quoi nopplu ko parce que tamit do dalé ci ki suba nga dal ci ké kan lay nopplu ko t'inquiète lool lañuy def Je sais que d'autres m'ont passé à moi, parce que sinon...